الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ñi ngi sant yàlla sunu boroom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant cheikhana alxadim di ñëwaat ak yéen ngir wéyal waxtaan yi nga xam ne baaxoon nañ di ko def ci altine bu ne ak ajuma ngir bëgg bokki taalibe bi yëpp man cee jariñ kon ñu nekk ci téere bi nga xam ne sëriñ Mad Lamin moo ko def mu tudd Nubda Mubaaraka ñu tolloon ci fi muy waxee ci mandarga yi nga xam ne mooy tegtale ne nit ki bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mbokk ci mandarga ya bëgg gaañu baax ñi nga xam ne ñoo jiite yoon yi nga xam ne moom la ñuy tudd yoonu tasawuf nga xam ne ñu ànd ak ñoom ca yoon woowee dañ leen di teg ci yàlla leen wan li yàlla bëgg ak la mu bañ ak jago ya nga xam ne yàlla jox leen ko ñoom ñooñu ak ñi leen topp ci loolu la doon wax mu mel ne wax na ne képp koo xam ne nii dafa askanoo ci ñooñee donte sax ab jaam la seenu jaam la sax des ko war a bëggaale des ko war a fonk des ko war a taral ndax jaam des na ko taral ngir ka nga xam ne mooy ab sangam ngay xool ci moom moo tax mu andi bayit bii lii saadatun mu ne man dama am ay sang yoo xam ne bëgg ma leen bëgg tax na seeni tànk seeni ndëggu mi ngi ci kaw jëy maanaam dañuy jël seen maanaam daal ñoo ma féete kaw waaw ndax bu leen soobee ñu jël seeni tànk teg ko ci sama kaw bopp mu ne nag donte sax bokkuma ci ñoom waaye teewut rek bëgg gi ma leen bëgg tax na dama cee am teraanga dama cee am daraja dama cee am ak màggaay ngir bëgg gi ma leen bëgg ñoo ma kawe ñoo ma fuuf ba tax dañuy bu leen soobee ñu jël seeni tànk teg ma ko waaye teewut bëgg gi ma leen bëgg nag man dama cee amaale teraanga dama cee amaale tedd nga dama cee amaale daraja kon la waral ñoom kilifay yooni tasawuf yooyu ñu leen di beral di leen tudd ñu amuk ràññeeku ak donte sax ngëneel li boroom xam-xam yi am manees naa wax ne ngëneel loolu la ñu am ñoom waaw waaye nag la gën a waral ñoom ñu ràññeeku ba ñu leen di beral leen tudd ngëneel maanaam dafa am leneen ndollin loo xam ne yàlla da leen ko jagleen ñoom waaw yàlla da leen ko takkaayal ñoom te mooy ay leer ak ay secret yuñ mën a teg bët ak yoo xam ne mënees su ko teg bët waaw te loolu nag yàlla moo koy def mooy jël nit ñi kenn ku nekk mu yëkkati la wàcce kii wala mu gën a yëkkati kii ci moroomam kon bu ñu delloo ci téere yi nga xam ne nit yàlla yi dañ cay leeral ci mbirum tasawuf dañuy gis ne te ñoom la ñuy wax lépp dañ koy sukkandikoo ci alxuraan sukkandikoo ci hadis nga xam ne lu leer lay doon dañuy gis ne loolu mënut a ñàkk maanaam ñoom ñu baax ñooñu day am lu leen yàlla di jagleel loo xam ne nii maanaam keneen ku bokkut ak ñoom doo ko am waaw moo tax mu ne am na ñu bari ci boroom xam-xam yi dañoo bind yaxal ne des war a wekk màggal ñi nga xam ne ay kilifa lañu di gindi nit ñi di leen teg ci yoonu yàlla des leen war a topp des leen a war a wekk seeni taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo leen yar ñoo leen tërbiye sax dañ leen a war a fonk dañ leen a war a màggal waaw ñu wax ne bëgg gi nga leen di bëgg ak siyaare gi nga leen di siyaare ak liggéeyal gi nga leen di liggéeyal ak teggin yi ngay doxale sa diggante ak ñoom teggin yi ngay am ci ñoom ak defal gi nga leen defal njëkk leen defal lu baax loolu des ci amee ci ngëneel loo xam ne nii boo doon jaamu yàlla di topp yàlla wala ngay jihaad ak sa bakkan moom mënoo ko caa amee maanaam
li ngay amee ci ngëneel ci liggéey ba nga leen di liggéeyal ak fonk nga leen di fonk ak wegg nga leen di wegg ak yu mel noonu ak siyaare nga leen di siyaare la nga cay amee ci ngëneel mënoo koo am ci jaamu yàlla mënoo koo am ci jihaad maanaam ak sa bakkan ak façon jihaad bu mën a doon. mu ne nag loolu boo seetloo gox boo dem rek ak jamono bu mën a doon rek da nga fa gis loolu maanaam da nga fa gis ñoo xam ne nii dañoo ànd ak nit yàlla yooyu di leen liggéeyal di leen tërbayu yàlla la jox leen loo xam ne nii ñoo xam ne nii mënuñu ko woon a am bu fekkoon ne dañoo beru nee waaw yàlla jox leen ci ay xéewal jox leen ci ak jege ko ak ay leer yoo xam ne buñ beru woon nee ñoom kese duñ ko mën a am te sax def gi ngay def loolu maanaam liggéeyal ga nga leen di liggéeyal ñoom nit ñu baax ñooñee ak teggi ni ngay am sa diggante ñoom ak lu baax la nga leen di defal day mel ne loolu soo ko defee ak topp gu ngay topp seen ndigal day mel ne mooy topp ndigalul yàlla rek mooy topp ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bu ñu delloo ci alxuraan dañuy gis ne suñu borom wax na ne yaa ayyuhal lazina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum waaw yéen ñi nga xam ne gëm ngeen topp leen yàlla topp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ñi nga xamee ne nag ñooy ulul amr ba tey na ngeen leen topp mu ne borom tafsir Ruhul Bayaan bi muy firi aaya bi dafa wax ne li ñu jublu ci ulul amr ca dëgg-dëgg mooy kilifa yi nga xam ne dañoo xam yàlla ba noppi di tegtale yàlla nga xam ne dañuy digle lu baax dañuy tere lu bon waaw nga xam ne la ñuy def lépp ci yàlla lay dellu ci yàlla la ñuy sukkandiku ci yàlla la ñuy nekk waaw mu ne loolu la ñuy jublu ca dëgg-dëgg ci ulul amr mu ne jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne màggal leen sëriñ si waaw ndax màggal gi nga leen di màggal day màndargal màggal yàlla ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne na ngeen teral boroom xam-xam yi ndax ñoom ñooy ñi dondu yonent yi képp ku leen teral nga yàlla teral nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne waggar nga weg nga boroom xam-xam dafa mel ne borom bi tabaraka wa taala moom nga weg moom nga waggar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tey ne xool waliyu yàlla maanaam nga xool ko loolu ak jaamu yàlla la waaw xool gi nga koy xool ak jaamu yàlla la ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yow mi nga xamee ne yaay liggéeyal nit yàlla yi yaa ngi ci sécurité maanaam yaa ngi ci kaaraange ak yàlla li fekk yaa ngi sax di liggéeyal nitu yàlla kooku nga xam ne ma ngi ci yàlla da nga xam ne yaa ngi am sécurité yaa ngi am kaaraange ak yàlla ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne liggéeyal nitu yàlla moo gën jaamu yàlla ak juróom-benn fukki at am na ku ñuy wax Zuruq day nattali te la muy nattali ma ngi ko jële ca ab sëriñam te mooy alxadrami radiyallahu anhu moo waxaat ne dafa am kenn ci mag ñi ku gisoon koo xam ne dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di wax yonent bi ne ko yaa rasulullah ñun de fekki wuñ sa jamono moo tax nag ñu lay laaj lan moo gën ci jëf yi waaw fekki wuñ sa jamono gis la moo tax nag ma lay laaj lan moo gën ci jëf yi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li gën ci jëf yi mooy nga taxaw am na sax ci beneen riwaay beneen net li boo xam mooy julusu ko mooy sax toog mooy nga toog ci kanamu nitug yàlla wala yu yàlla waaw ndiir soo xam ne day tolloog comme boo toogoon di ratt ab gàtt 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 ndiggante soosu ni muy ñàkk a yàgge xam nga diggante soosu maanaam du yàgg bi nga toog rek maanaam di ratt ab gàtt waaw nee na jotaay boobu nga am ko nga toog ko ci kanamu nitu yàlla nee na jëf jooju mooy jëf ji gën ci jëf yi bi mu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu nee na moom mu daal koy laajaan ne ko waaw kooku nitu yàlla kooku bu nekkee di dund moo tax ñuy wax wala boog bu fàddoo
maanaam bu fi nekkatut yonent bi ne ko moo xam mi ngi dund nga jàkkaarloo mu toog wala boog nekkatu fi waaw nga dem ci barabam siyaare ko toog def noonu wala yu mel noonu mu ne am na ku ñuy wax al arabi ad-Darqawi wax na ne amul dara loo xam ne mën naa jariñ ab xol comme dëddu àddina ni mu mënee jariñ ab xol dëddu àddina ni mu lay mën a jariñ sa xol amul dara lu mel ne moom ba tey toog ci kanamu nitu yàlla ni mu lay li mu lay mën a jural ci njariñ amul dara lu mel ne moom mu ne am na ku ñuy wax Sayid Muhammad bun Nasir radiyallahu anhu wax na ne bokk na ci ngëneeli liggéeyal nitu yàlla nga xam ne liggéeyal boobu liggéeyal bi ngay liggéeyal nitu yàlla day mel ne mooy meññetu bëgg leen maanaam boo nee bëgg nga nitu yàlla boo nee damay màggal nitu yàlla boo nee damay waggal nitu yàlla la koy màndargaal la koy firndeel lay meññin ba mooy liggéeyal ko waaw boo leen bëggee da nga leen di liggéeyal mu ne nag bokk na ci ngëneelu liggéey boobu mooy da nga cee mën a amee ay xam-xam da nga cee mën a amee ay teggin da nga cee mën a àgg ci yàlla da nga cee mën a dundale sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon koo xam ne moo ko daan liggéeyal nga xam ne xaadim la woon da ko daan liggéeyal te yàlla wax na ci alquran laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana waaw da ngeen a war di roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne am na ci mag ñi ko wax ne képp koo xamee ne nii ak wilaayatum feeñ na xam nañ ne kii boroomub cër la wares na ko liggéeyal mu ne am na keneen ku bokkut ak kii mu wax fii ba tey wax ne ne day mel ne la nga bëgg liggéey ba nga cay liggéey waaw maanaam la nga bëgg wala ka nga xam ne da nga koo bëgg liggéeyal nga koy liggéeyal day mel ne loolu mooy seel bi nga xam ne ca ngay jaare ba am la nga bëgg waaw boo waxee ne nga bëgg yàlla ba tax nga bëgg nituk yàlla ba tax ngay liggéeyal nituk yàlla waaw nga jàpp ne liggéeyal ba nga koy liggéeyal mooy liggéeyal yàlla de nee na liggéey boobee mooy seel bi nga xam ne moo lay àggale ci da nga bëgg mooy la nga bëgg lépp day mel ne liggéey ba ca ngay mën a jaare ba am ko mu ne am na keneen ba tey koo xam ne képp koo xam ne nii liggéeyloo nañu ko mun nangoo liggéey di liggéey kooku dañ koy daal di taqdimal mooy dañ koy daal di jiital waaye day daal di raw ak maasam mu ne borom téere bi ñuy wax sulwatul anfas radiyallahu anhu wax na ne na nga xam ne bokk na ci li gën a màgg ci xéewali sun borom yi nga xam ne daf ñu ko xéewale def gi mu def ay awliyaaw maanaam ay nitam ñu am ak def gi mu def seeni armeel seeni bàmmeel ñu mën koo gis ñu mën a xam ne nitu yàlla kii ci bërëb bi lañ ko denc ndax nee na loolu li ci nekk ci ay njariñ daal mënee su ko tënk mënee su ko takk mu ne bokk na ci njariñ yooyu suuf sañu nekk suuf sañu tëdd ñoom wala suuf sañu nekk di dund wala ñu seen armeel nekk fa suuf soosu day am barke suuf soosu day am njariñ suuf soosu wërsëg dafay yomb dafay bari dafay nekk ndax bu du doon nit yàlla yooyu kon asamaan si du taw waaw du asamaan si du sotti benn ndox suuf si du génn benn gàncax waaw te it kon musiba balaa day daal di wàcc ci waa suuf ndax loolu xadis la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax Tabrani ci moom lañ ko jële ci téeram boobu tudd al awsat mu jële ko ci Anas moo wax ne suuf si toujours ñeent fukki nit ñi ngi fi maanaam duñ fi ñàkk nekk benn yoon waaw mel ne xalilu rahman waaw nga xam ne ci ñeent fukki yooyu suñ bëggee mu taw ci la ñuy tawassul ci ñoom maanaam ci seen barke ak seen ngëneel ci la asamaan si di tawe waaw ndimbal lu ñu mën a amit ci ñoom lañ koy sukkandiku ba yàlla mën ñoo dimbali mën nañoo defal tawfiq waaw am na beneen xadis boo xam ne ibnu Xabbaan ba tey moo ko génne jële ko ca Abi Hurayra mu ne suuf si du manqué benn yoon fanweeri góor fanweeri nit yoo xam ne dañu mel ne
Ibrahim xalilu rahman. waaw nga xam ne ku bëgg yàlla xettali la ci ñoom ngay xettali ko, ci ku bëgg yàlla defal la wërsëg ci ñoom nga koy jaare, asamaan si balaa taw ci ñoom lay jaare, maanaam suñ borom ci ñoom daal lay yërëm nit ñi ba tax muy taw. waaw ba tey am na beneen xadis boo xam ne Tabraani moo ko génne, moo wax ne al abdaalu fi ummati salaasun. waaw al abdaal mooy ñi nga xam ne ku wàññi ko ci ñoom rek yàlla day remplaçaat keneen bërëb ba mu nekkoon. mu ne ñooñu nag mën nañu fanweeri nit. waaw nga xam ne daanaka ma ne saa wax ne bu suuf si taxawee nii nit ñi di mën a nekk ci seen activité di mën a am jàmm ci seen ndimbal ci seen barke la ko yàlla defee. waaw bu asamaan si dee taw naka noonu ci seen barke seen ndimbal. waaw bu ñu amee jàmm bu ñu amee ndimbal naka noonu. waaw ba tey am na bu ñu xoolee am na daal jëm xadis boobu am na ci ay façon yu bari yu ñu ko waxee yoo xam ne da caa roote da caa dikki mooy waxees na ko waxin yu bari daal yoo xam ne dañ ko solo mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax fii day wax ne bu dul woon jaami yàlla yi nga xam ne saa bu ne ñu ngi julli duru ko ak xale yi nga xam ne dañuy nàmp ak bàyyi ma yi nga xam ne dañuy for. waaw kon bu dul woon ñooñu mu wax yàlla dana sotti ci nit ñi ci mbindeef yi balaa. waaw kon dañuy gis ne nit yàlla yooyu ñooy soppe yàlla, ñooy ñu yàlla tànn ci mbindeef yi. waaw waaw ñooy ñi nga xam ne leeri yàlla ci ñoom lay feeñe. day mel ne daal bu diine bu fekkoon ne am na ay wos, am na ay maanaam ay fondation, day mel ne ñoom ñooy fondation diine, ñooy fondation àddina. ñooy ñi nga xam ne ñoo dondu yonente yi. kon fu ñu leen mën a xamee rek ak fu ñu mën a nekk ci àddina rek dees war a jébbalu ci ñoom, dees war a tënku ci ñoom. waaw aaru ci ñoom. su ko defee nag lañu dond ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow nga mën caa dond, nga mën caa am ci kaw boo leen liggéeyalee tënku ci ñoom. su ko defee noonu la demee. mu mel ne bu ñu seetloo xadis yi nga xam ne wax na ci ñoom bari na lool. gis nga fii mu ne humul qawmu la yasqa bihim jalisuhum. waaw ay nit lañ yoo xam ne daal ku toog ak ñoom doo texe di mukk, mooy saada rek ngay am. waaw képp koo xam ne nii jàkkaarloo nga ak ñoom yaa ngi jokkalante ak ñoom, féetewoo ak ñoom, yàlla da lay daal di limaale ci ñoom, da ngay daal di bokkaale ci ñoom. su ko defee da ngay daal di yeyoo bëggeelu yàlla, mooy yàlla da lay bëgg, da lay daal di dugal àjjana bu ëllëgee. waaw mu ne am na xadis yu bari yoo xam ne ñëw na ci, ndax lu mel ne almaru maa man ahabba, nit ki nga xam ne da nga ko bëgg, da nga ko sopp, su ëllëgee moom ngay àndal dugg fa mu dugg. waaw am na ko ñuy wax Abbad ibnu Samit, xadis boobu nga xam ne ci moom lañ moom maanaa ki ñuy wax Ahmad moo ko jëlee ci Abbad ibnu Samit moo wax ne yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy bëggante ci seen biir te sama jëmm rek a tax, ñooñu day yayoo nañu sama bëgg, mooy danaa leen bëgg. ñi nga xam ne dañuy jokkalante ci seen biir te sama jëmm rek a tax, ñooñu yayoo nañu ma bëgg leen. ñi nga xam ne dañuy laabirante ci seen biir te sama jëmm rek a tax, ñooñu yayoo nañu ma bëgg leen. ñi nga xam ne dañuy siyaarante ci seen biir te sama jëmm rek tax, ñooñu yayoo nañu ma bëgg leen. ñi nga xam ne dañuy jokkalante, maanaam mu lay jox nga di ko jox ci seen biir te sama jëmm rek tax, ñooñu yayoo nañu ma bëgg leen. mu ne ñooñu mu wax fii bu ëllëgee dañuy nekk ci kaw ay minbar yoo xam ne day leer nag, di yéeme lool ci leer, nga xam ne ñëpp dañ leen di ñee, yónnente yi sax dañ leen di ñee, ak siddiquna yi ak shuhada yi, nga xam ne ñoom seen martaba kawe na lool, waaye dañ leen di ñee ñoom ñii ndax dañuy nekk ci kaw ay minbar yoo xam ne ci ak leer lay doon.
mu ne ak xadisu Buxaari yi boobu nga xam ne ci adab téere ñoo al adab ak Ibnu Xabbaan ci téere boobu ci saxiixam boobu ak Bayhaqi ci Shu'ab ak ñeneen ñoo xam ne wax nañu jële ko ci Abi Hurayra mu wax lii ci xadis bi Yonent bi wax lii ci xadis bi dina wax ne nit ki bu fekkee dafa seeti mbokkam dem siyaare ko te yàlla rek tax yàlla da koy daal di wax ne ko yow day li nga def am na solo kon nag sa dox bi nga dox ñëw seet sa mbokk mi tubaarkàlla am na solo kon nag bay boo daal nga daal di jël sa bërëb jël sa wàccukaay ci àjjana. am na téere bi ñuy wax basul al munasaha ba tey Zuruq wax na fa ne da nga xam ne lislaam ruuxu lislaam mooy bëgg yàlla bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg yowmal xiyaamate mooy àllaaxira bëgg ñu baax ñi nga xam ne ay jaami yàlla lañu doon ñu baax. day mel ni lislaam mu doon ruux mooy loolu kon li gën a am solo ci lislaam rek mooy bëgg yàlla bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg àllaaxira bëgg gaa ñu baax ñi. ba tey Ibnu Zakri wax na ne mu jële ko ci Abdurahman as-Saalibi mu jële ko ci Tabrani maanaam ci al imam Tabrani mu wax ne dafa am ko faatu woon dafa am ko fa maanaam benn doxandéem boo xam ne daal taxut daal ñu miin ko waaw waaye mi ngi woon Makka mu faatu nag ba mu faatoo ne ñu génne ko daat koy yóbbu fi ñuy wax Baabul Mu'allaat bañ demee ñu daal di toog ngir daal waaj ngir jëm ko denc jëm ko suul waaye nee na waa ji jékki-jékki rek daal di toog ñu ne ko loolu lii moom nu mën a nekk yow yaa ngi faatu yow xanaa faatuwoo mu daal ne ah kay waaye dama dellusiwaat te li tax ma dellusiwaat àddina mooy dama leen a bëgg a bégal wax leen li nga xam ne moo gën a am njariñ fii ci àllaaxira loolu mooy lan mooy bëgg ñu baax ñi bëgg gaa ñu baax ñi ak féetewoo ak ñoom waaw bi mu waxee loolu nee na daal di delluwaat daal di melaat na meloon daal di melaat ne jëmu ju faatu mu ne Cheikh Abul Hasan al Yusi am na dénkaane boo xam ne nii daf ko defoon wax ne na ngeen di baril lu ngeen di bëgg ni ñu baax ñi ndax bëgg gaa ñu baax ñi dafa doon saafara képp koo defar xamal ne yaa ngi saafara sa bopp yaa ngi am daal saafara sa gën jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ba tey ne bu ëllëgee yowmal xiyaam nit ki dañ koy indi bu ko defee nag mu taxaw fi kanamu boroomam suñ boroom ne ko yow sama jaam bii ndax sama nit ki sama wali wii bam wootee ndax demoon nga wuy jugo ca wootem boobee bu fekkee dem nga wuy jugo de kon da bay boo kon nga xam ne rek may naa la ko kon maanaam bàyyee naa la ak moom daal moo la moom waaw mu ne Cheikh Abu Talib al Makki wax na ne bu fekkee bokkoo ci ñu baax ñit bëggal ñu baax ñi waaw ndax yàlla bu xoolee seen xol ñoom ñu baax ñooñu xañ na mu gis la fa waaw su ko defee bu la fa gisee dana la yéegal nga bokk ci ñoom waaw am na ci beneen riwaaya beneen nett li wax ne kon xañ na bu xoolee seen xol dana ci gis saw tur su ko defee mu jéggal la mu ne bokk na ci li nga xam ne dañ koy moomale di ko askanale ci al imam Shafii muy béet bii mu ne man daal ñu baax ñi bëgg naa leen xañ na sax bokkuma ci ñoom waaye nag bëgg naa leen waaw te it maa ngi yaakaara am ci ñoom ak xetli ko maanaam suñu borom mu ram ma mu tinu ma daal waaw waaye képp koo xam ne nag sa marchandise mooy ay mooy yàlla kooku moom duñ def neen du ma la bëgg ak doonte sax maag yow ñoo bokk marchandise mu ñu yor du tax ma bëgg la uhibbu saalihiina wa lastu minhum wa arju an anaala bihim shafaa wa akrahu man bi bidaatuhu almaasi walaw kunna sawaan fi lbidaa mu ne bokk na ci lii gën a wane ne bëgg ñu baax ñi am na solo mooy boo leen gisee wala nga toog fi seen kanam rek maanaam xol
waaw maanaam gis leen wala toog fi seen kanam rek loolu day tax ab xol di sell, day tax ay bakkaar di far, day tax ab xol di mën a yees ci bëgg yàlla ak day taxit nga di leen gën a bëgg. waaw nitu yàlla fi ne loo ko bëgg-bëgg boo ñëwee toog fi kanam sa bëggal ci moom day gën a yees, day gën a yokk. waaw kon daal ñoom dëgg-dëgg day mel ne ñooy texeek doomu aadama ci àddina ak alaxira. waaw daal bëgg leen daal day mel ne nit ki bu ko defee na nga rafet njott ci ne am nga saadatu daarayni. mu ne ci almaqsad wax na fa ne doomu aadama du gis nitug yàlla te fekk xaj na moom xamu ko, maanaam nga gis nitug yàlla te yow xamoo ne kii nitug yàlla la, waaye te da nga koo gis rek. nee na boo ko gisee rek donte sax xamoo ko sax yàlla da lay jéggal ci gis nga ko gis yow mi ko gis. waaw da lay jéggal sa ñaari waajur bu fekkee sa ñaari waajur ay jullit lañu woon, maanaam gëmoon nañu yàlla. waaw yàlla da lay jéggalaale leen ñoom sa ñaari waajur, jéggal juróom-ñaar fukk ñoo xam ne dañoo bokk ci sa waa kër. mu ne loolu nag mooy ki nga xam ne gis na nitu yàlla te xaj na moom xamu ko, waaye naka mu nag ak ki nga xam ne moom gis na ko ba noppi xam ko, kooku moom rawatina sax mu nekk ca moom di niitu ca moom di tànk ca moom mu di ko wax mu di ko del, kooku la ci ne ci njëriñ di taw sax kenn xamu nu mu toll. mu ne nag yàlla nag mooy seet lu ko soob, mooy doxale lu ko soob ci nit ñi, kenn ku nekk rek ak lam la cërile ak lam la jox. waaw ak lam la tawfeex ak lam la xejal. waaw ñii teel na leen a yéene ci loolu ñu teel a xam loolu ba di ko def. waaw kenn ku nekk rek ak na la yàlla ak la nga xam ne loolu la yàlla teel a xiir su ko defee maanaam nga nekk ca. mu ne li Cheikh Abil Abbas Ahmad At-Tijaani radiyallahu anhu wax na ne dañ ko dafa wax ne fekk dafa am maanaam dafa am benn kilifaam bu mu doon laaj ne ko lan mooy li gën, naafila moo gën wala def ay zikr moo gën wala boog toog ak nit ñu baax ñi maanaam sëriñ su baax si moo gën. mu ne ko toog ak sëriñ si moo gën, ndax loolu moom loo ca def ci jëmmi jotaay boobu maanaam loo ca def lu mu tudd rek maanaam loolee yàlla du ko delloo, day daal di nekk jëf ju rëy ju am solo fa sun borom. waaw mu daal na ko sag toog fi kanamu nitu yàlla wala yu yàlla moo gën àddina ak li ci biir. téere bi ñuy wax Tuhfatul Ikhwan wax nañu fa ne nitu yàlla ki maanaam ki xam yàlla. waaw safurla maanaam téere bi ñuy wax Tuhfatul Ikhwan am na ku ñuy wax Xaasim waaw bu ñu demee ci téere bi ñuy wax Tuhfatul Ikhwan wax nañu fa ne nitu yàlla kii tudd Xaasim ibnu Rahun dafa mel ne dafa am xaal bu ko mës a dikkal laal. waaw mu daal di wax ne benn xool bi nga xam ne moom laay xool man sama kilifa gii di Alwazni moo gën jaamu yàlla ak fanweeri at. waaw sama benn xool bi ma koy xool rek moo gën sama jaamu yàlla ak fanweeri at. waaw te nee na ba mu waxee loolu da ko waat da ko giñ. waaw nga xam ne giñ na ko ñetti yoon. waaw kon day mel ne liñ la wax fii lépp ci gannaaw da nga ciy gën a gise dañ ciy gën a dégg ne nit yàlla yi boroomi yooni tasawuf yi am nañu nag ak jagleel gu leen yàlla jagleel. waaw ndax xadis yi ñu andi fi yëpp ak liñ fi net lépp dañ ci dégg ne kon bëgg leen ak di leen siyaare ak di leen liggéeyal ak di leen jariñ ak di leen ànd ak ñoom ca nañ la ko sante loolu ay njariñ kese moo ci nekk. waaw mu mel ne buñ la ko tënkalaate maanaam bu ñu la ko waxaa bu ñu la ko baamtuwaa waatal fii ci anam gu gàtt da ngay daal di gën a xam ne kon liggéeyal leen ak bëgg leen lu am solo la, ndax wax na la ci gannaaw ne la xool waliyu ak jaamu yàlla la. nga gis li ñuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne liggéeyal waliyu
moo gën jaamu yàlla ak juróom-benn fukki at waaw ak ki nga xam ne gisoon na yonent bi ak lan lam ko laaj ne ko lan moo gën ci jëf yi mën na ko toog gi ngay toog ak fi kanamu nitu yàlla donte bariwut comme kuy rattu koo xam ne day ratt ab gàtt diggante si na muy gàtte loolu maanaam lu am solo la bokk na ci jëf yi gën a rëy bokk na ci jëf yi gën a màgg ak kooku nga xam ne faatu woon na ca màgg ak na mu dekkee ak ba mu dekkee la mu wax kon loolu lépp da nga ciy gën a déggee rek ne liggéeyal nit ku baax lu am solo la kon xam naa ñu yemale foofu waxtaan wi ndax ñi ngi jéglu ndax téere bi nga xam ne moom la ñuy firi nii muy nubsa bi léegi-léegi mbind bi dafa xaw a dese leer tuuti waaw xam naa ñi ko doon bind ñi ko doon sotti ma xaw a dese leer tuuti da ci am ay diggante yoo xam ne day mel ne mbind mi dafa naaw am ci ay diggante yoo xam ne day mel ne wax ji dafa ñëwut ba àgg waaw mooy waral léeg-léegi ñu ci xaw a yeex tuuti ak yu mel noonu waaw kon daal foofu la yemale lu jëm ci fonk ak bëgg nit yàlla yi waaw kon incha allah beneen yoon ñu ñëw ci alfaslu rabia àggale ci li mu doon wax ci sëriñ bi ci digganteem ak julli juróom ak naafile yi ak yu mel noonu yàlla nu yàlla defal dégg ak topp defal nu mu ak jariñu bi jaahi cheikhina alxadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh